Maam Ahmadu Bamba la Yàlla tàllal yu baax yi saalihiin Yàlla ma tàllal damay ku jeex ci Yàlla ak Yonent bi diinul Islaam diine Yonent bi la boole Yonent Yàlla yónnee ñoo àndandoo ñoo ma jiite wàlliw yi Yàlla mi def lu ko soob moo ma jiital man sama Ahmadu mi la jiital léegi nag bi jamono maa ko moom li fi jaamu ci jàmbaar ma ak sant bi nit bi jàmbaar jaar moo di doon haate faadal jàmbaar jaar suy mbir bi Mariama maami Moodu daam sama gërëm ma jox ko Moodu noonu laa jëlee mbirum Cheikh Ibrahima siddi ci Ahmadu tamale su ca dara yamu daan def noog Cheikh Ibrahima Faati moom la sa di def di doomi Faati waxoon na ma ceerno kenn dul fàtte dencoon ci moom secret di doomi Faati kuñ naroon a jaar ci moom Aminata moom Marema attanu ko ngir dafa të moo tax mu jaar ci bu na fay moom Cerno mi ma dénk jamono ci biir xarnu doli koy ay matuwaayu yéeme yu kenn masta am dede dama yéeme lu ma masa jox ni ci lu dul ko moom ci duru lay yam waaye du moom te du moom yàgg bawul dara yi wala fii wax man de dama def fépp lii la leen wax ak mu ñëw rek di gën a leeral samay mbir ci desub Yàlla laa fi des man may mbër làmb démb ja ñëpp xam naa ko daan borom loxo bu sew bi bëri wuti moo daan Zahid Ahmadu sama yére yi moom laa bëgg a waaje ëllëg buñ may fay yoroon ma sama tur yi nga xam ne ku dul man buñ la ko woowee sam xel day dem ci man doomu aadama Yàlla ma leen may moo tax bu ma sañoon sawara day fay doomu aadama Yàlla ma leen may moo tax bu ma sañoon sawara day fay barke Cheikh Kourakoro